bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal di ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey le jeudi 23 novembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës ku am gan yokk reer loolu la fi njaay wax en tout cas li wér te wóor moom crack adulte yi groupe 1 yi naaru góor yi am nañ ay gan yooyee faaw ñu boole leen ci li nga xam ne moom moo di sumb bi nga xam ne ñoom sumb nañ ko en tout cas li wér te wóor moom gan yooyee gis nañ ci nga xam ne moom moo di plein de 3 ans yi 3 ans boobu moom moo raw grand prix chef de l'état ñu wëlbatiku gisaat ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 2 yi groupe 2 yi gis nañ ne ki nga xam ne moom moo raw grand prix AIDB di ab groupe 2 ñu wëlbatikuwaat gisaat ne groupe 2 yi à chaque fois buñ dajee groupe 1 yi rek daal leen di indil ay difficulté gis nañ ko daaw ba ren daaw bi ñu nekk see ñëwoon nañ indil leen ay difficulté ñu wëlbatikuwaat ren nekk ay groupe 1 crack adulte ñu ràññee ci ñett ñoo xam ne ay ndaanaan dëgg lañ ki nga xam ne ji ne moom moo di El Capo ñu wëlbatikuwaat gisaat ci ki nga xam ne moom moo jox xaatim wëlbatikuwaat gisaat ci ki nga xam ne moom moo di Abdou Karim di 0 kilomètre ñoom ñooy groupe 2 yi en tout cas ñu wëlbatiku daal di gis ñi nga xam ne ñoom ñoo di plein de 3 ans yi ñu gis ci ne Moubarak gis nañ ne moom bi mu àndeek plein de bi mu àndeek naaru góor yi gis nañ ne mu def ci jongante bu am solo ci ëppen bi nga xam ne moom la bokkoon ca dawan ca daal ci am place boo xam ne place bu mucc ayib lay doon ba pare boole ci dawa xel wu réer donte jëlul première place bi waaye bu ko jëloon du bett kenn ba ci grand prix chef de l'état biñ ci dem ñu baree bari am na ñoo xam ne waxoon nañ ne Moubarak bi daal gis nañ ne daal lenn rek lañ ko mën a rawee muy parcours ci biir jockey bi te effectivement noonu la demee gis nañ bi ñu am ñaari course gis nañ ne mu ne ñu xeer daal di génn jël peloton kanam gi waaye daal dafa mel ne daal gars yi dañ koo rawante am xel dëgg lañ ko naxe ci lañ ko rawee moom gone googu nga xam ne moom moo waroon Moubarak ñu daal di wëlbatiku daal di gis ki nga xam ne si ne moom moo di daanaan li di Tawfekh moom Tawfekh moom ñu gis ko mu raw fas yi nga xam ne ñoom ñooy groupe 1 bi crack adulte yi ñenn ñi wax ne sax gis nañ ne état bi sax xawoon naa des tuuti ndax bu fekkante ni bii ne état digg la am mën na leen rawe bu gën a ñaaw noonu mu leen rawee en tout cas li wér te wóor moom gis nañ ci yeneen benn 3 ans yoo xam ne gis nañ ne dañuy jëm ci grand prix bi dafa fekk sax ñu ñëwee contre performance waaye kon bu boobaa dinañ gën a bombanteeg naaru góor yi mu gën a metti ci ñoom daaw lañ ko defoon bi ñu am 3 ans ren lañ war a àndaat ak ñoom bi ñu am 4 ans ndax du gën a metti ci naaru góor yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk gis nañ ne daal yaakaar nañ ne boog yenn benn naaru góor yi nga xam ne ñu ngi dugg di âgé jàpp ne def 9 ans jàpp 10 ans ñenn ñi am 8 ans jàpp nañ ne daal ñooñu moom ren ji la seen catégorie naaru góor di metti ba àgg ci lool gis nañ ci fas yoo xam ne moom moo di Daaru Sam moom dafa passé à côté ba wàcc na groupe 2 keneen ki nga xam ne moom moo ci nekk di duma yéen dafa passé à côté moom it ba wàcc na groupe 2 ndax ñaar ñooñee buñ demee groupe 2 yi ak see yi nga xam ne ñoom ñoo leen fay fekk ndax duñ leen indil ay difficulté kay lu mën a nekk la ndax sport xale te ñaar ñooñu gis nañ ne ñu ngi commencé âgé en tout cas li wér te wër moom course Sénégal moom ren jii daal bu dee teel laa ubbi moom danañ gis rawante yoo xam ne kenn muste assisté rawante yu mel ni na lépp jaar ci yoon rek transparence bu ko defee ñëpp mën cee gis seen bopp fii lañ yemandi bye bonne continuation à vous Dakar